la ilaha illallah. Sëñ Bousso ak imam kon ndokkee di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér ak barke. ñu ngi rafetlu kàddu yi ñu ngi jot a dégg yëpp alhamdulilah rafetlu nañ ko baax a baax yu ñaan yàlla barkeel kàddu yi lii nga xam ni moom lañ fi naal te ñu jiitu def ci waxtaan ñu ngi ñaan yàlla mu matal ko te ñu fekkee lépp bi jaar sola te Sëriñ Tuubaa nangu liggéey bi te gërëm ko ci yow jot ay kàddu tuuti rek kii ni ko Xaadim waxee ca njëlbéen la moo doon lu xam ne lu mat di leeral la waxtu wu ne ndax dégg dafa jafe xam yi dafa jafe te mbir bu mën a doon bu dee cosaan la réere rek mbir moom moom bokkatoo ci te cosaan dafa am solo mooy démb loola nag saa su ne rek mooy réer soo defee nag bu réeree fokk yàlla tànn jàmm yow pour koy ñaaraat loola moo tax coow di am jamono bu ne foo dégg coow la rek loolaa ko jur wala ñëpp bokk xam bokk di ko def coow amut ku ca yemit kenn du la sooy loola nag taarixam loolaa ko taxal may faral di wax ne tariqa du farata du sunna soo ko waxee nag mu jaaxal ñu bari yor ku ne am na tariqa boo tënku wante ponki lislaam ba mu jeex ñu jàng xam nañ ko ponki limaan juróom la juróom benn gëm yàlla gëm yonent bi mooy yonent yi gëm téere yi gëm alquran gëm bis penc gëm dogal yàlla yi lii boo ko nangoo rek lii man tàbbi na mooy ponk yi nga jógee ca dem ci lislaam mu nekk juróomi ponk tudd baati seede yi julli waxtu juróom or weeru koor joxe asaka aj màkk ponk lislaam njàngoo ba léegi tarixa ñëw te lii boo ko nangoo te di ko def jullitango bu ñëpp nangu am jullitam doonoo murit doonoo tijaan doonoo xaadir doonoo laay waaye jullit nga te ko la ñoo yem ci soo defee na kon bu tarixa ñëw wàlli si ca rek war nga liggéey ci xel lu ko ci indi ba ku ci tënkul sax ñu foog ne nekkoo ci dara mu nekk sew-sew boo xam ne nag suñ ko xamee tarixa day mujj doon farata waaye doon amul wala tijaan wala laay wala xaadir waaye day wéral sa njullit moo tax may faral di wax ne ponki ba mu jeex amul kenn ku ci yokk dara mbaa nga wàññi ci dara loo rëy rëy maqaama loo rëy rëy daraja mënoo caa yokk mënoo caa wàññi ñëpp ci bokk yam kooku yonent alayhi salaam xatmu na ko soo defee na kon tariqa fan lay taxaw kon ci lislaam am na place nag te place am dëgg-dëgg mooy lislaam ñett dafa am
te Seydina Jibril laaju na ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu tontu ca muy liimaan ak lislaam ak lisaan hadiis la bu wér boo xam ne si ne moo ko laaj Yonent bi lan mooy liimaan mu wax ko ko lan mooy lislaam mu wax ko ko mu ne ko lan mooy lisaan mu tontu ko ne al lisaanu an ta'buda llaaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka lisaan mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yàlla jàkkaarloog yàlla soo ko mënul yëg yàlla mu lay gis kooku nag ku ne war na fa am liggéey sa xel an ta'buda llaaha ka annaka taraahu jaamu yàlla ba mel ni yàlla jàkkaarloog yàlla ci lépp lu mën fa in lam takun taraahu bu fekkee loolu mënut a nekk mënoo ko gis nag fa innahu yaraaka moom mu ngi lay gis kon lii war na mën a ne bu mënta ne la wax kon mën na ne kon moo tax listaan mooy xam sa borom loo ne jàkk gis te yàlla ba doo ko ci bokkaale ci dara l'islam boobu leen tarixa foofu la tàmbalee te l'islam it foofu la tàmbalee gis nga mboolem ñi yëngatu yëpp di ko tuddee jaamu yàlla daf ñoo dab dafa dabe comme dafa dabe nag nan la war a mën a jiitoo mboolem li muy def rek julli ci gën a màgg waaye dafa dabe koor ñëw dabe asaka ñëw dabe aj màkk ñëw dabe kon lu ñu fi kon lan la ba dab ko laa ilaaha illallaah mooy borom kër gis nga booy tuub ndax su ne wax demal julli ji tuddal baati seede rek nga tudd ko rek ñun dugg nga ci lislaam moo sooy julli moo soo woor moo sooy defal yàlla dara te bu dee suba la tisbaar jot nga faatu lu ñuy defal julli dañoo ko defal yaakaar joo àjjana bis boo ko noppee wax booy bon julleel xooral waaye yàlla dara baaxul kon moo tax baat seede boobu leen alayhi salaatu salaam moom lañ njëkk a sa saaba yi woo leen ca xamal leen ko te daal a xam daan wax lu bari xooloo laa ilaaha illa taslimoo wax leen laa ilaaha illa ta mucc loolu lan sa saaba ya moo tax fexe bañ xam yàlla seen gëm yàlla dëgër seen taw dëgër ca lañ ko dogale ñaanee dox ko jul diir boobu man fukki at ak ñett lañ doon jaamoo yàlla du julli de du xool de laa ilaaha illa ñu ngi jaamu ak tawhid ba tey jii loolu rek ay jaamu yàlla gannaaw buñ ko ñaanee nañ ko doog jox bi lii mboolem mu ñuy def nii lu mu ci mën a doon rek xakka saar bu tëlee ñu wem ñu teggil la ko weeru ko ñëw na wéroo ñu ne bàyyi ba wér asaka ñëw na amoon ñu ne bàyyi aj Màkka ñëw na wéroo ñu ne bàyyi taxaw julli ñëw na wéroo ñu ne wérul mënoo wéru ñu ne toogal mënoo toog ñu ne wérul mënoo ko ñu ne tëddal kon loo dese julli gi buñ ci génnee taxawaay yi génne rukkoo yi génne sujjóot yi loo dese julli te loo ci tëddal ñu ne tegg nañ la ñu ne moom kenn du ko bàyyi ji wax nañ dëgg waaye léegi dañ bàyyi taxawaay ba bàyyi rukkoo ba bàyyi sujjóot ba kon luñ ko doon bàyyi mooy baat siré ba mooy laa ilaaha illallaah luñ ko bàyyi moo tax alayhi salaam ne ku dee ci yóbbaale baat boobu la àjjana mooy sa kër man kaana aaxiru kalaamihi laa ilaaha illallaah daxala janna gis nga baat boobu mooy islaam su ko defee nag jot baal saam daan ci wax lu bari ne man xaala laa ilaaha illallaah muxlisan bi qalbi daxala janna wax laa ilaaha sell ko sa xol rek dugg àjjana man xaala laa ilaaha illallaah muxlisan bi qalbihi daxala janna kooku waxtu sell ko dugg àjjana sellal ko nag lañ wax sellal ko nag mooy tax ñu di wasila
mooy sëriñ xam ko mooy tax mu sell yàlla wax ci hadiisul qudsi ne laa ilaaha illa hisni wa man daxala hisni kaana aaminan min aqaabi ne laa ilaaha mooy sama sange ku ca tàbbi mucc nga sama mbugal te mucc la ñu kon tariixa lu ko tax a jóg mooy beesal baat boobu leen ci xoli jàmm loolu nag mooy yoonu tasawuf yar la du lu ñuy jàng dañ ci yar nit loolu la Sëñ Tuubaa doon beesal tey ci yoonu murid du ñu naa ko ci kër ga dafa wax ne amma dawaamu sikri foofu akbaru min kulli maa kaana murid yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubaali bi sul inkaar man Sëñ Tuubaa maa wax ne toqoo baatu laa ilaaha illallaah moo gën a màgg lu ab murid di bañ murid boobu nag tijaan baa ngi ci biir xaadir baa ngi ci biir laayeen baa ngi ci biir képp ku na mooy ci yàlla yaa ngi ci biir loolu dafa am lu xam ne yàlla da ko jegleen Sëñ Tuubaa waaye kenn génnu ci ak jébbulu ak murid ak Tuubaa ñetti yàlla da ko jegleen Sëñ Tuubaa waaye ñëpp a ngi ci biir ku ci nekk rek ñëw ci lislaam du may jébbulu xamoo luy jébbulu kon jébbulu mooy dox sa bopp yàlla yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimoon mooy jébbulu inna llaaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna jébbulu yow ku ma sa wooteel yàlla jébbulu nga woote mooy jaayanteeg yàlla baatu murit mooy ci na ma dem ci yàlla rek kenn moom caa génn dem ci yàlla di ak foo mën a jaaree rek yaa ngi ci biir murit baatu Tuubaa mooy taxe taxe ñëpp bëgg nañ ko kon ku ne du ma dem Tuubaa kon da ngaa xamul Tuubaa mooy taxe inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum wa husnu ma'aab kon ku ci gën kon yii yàlla ko digle Sëñ Tuubaa rek mu jaar ca tur ba mel ni àkk gaa moom moo ko moom soo am na moom ci yoon na nga bëgg caa génne sa bopp waaye du sotti ba tax Sëñ Tuubaa jiite ñëpp ci maamul war a ansir ba mu waxoon mooy fen ci lii rek kon mu waxaat ne qad qultu zalika bila israari wala ubaali bi sul inkaar wax naa ko rek te yelloo ma ko dafa ma ko ko yëg gis nga dëgg boo ca nekkee bul gestoo fekk wóor leen dëgg la rek booba sax ca rek bul bañ ku la wéddi bul ku bañ ko xas bu ca bañ dara gannaaw dëgg la loolu ne yàgg dañu gis seen ko rek kenn mënta dara su ko dee kon baat boobu leen taarixa yi loolu laa leen tax a jóg tekki na fa kullu man zakkaraha muftaqida matmuna daq lañu taxadaa ku ko tudd te xam ko nangu ko àjjana mooy sa kër kon dañ koy tudd dañ koy xam dañ koy nangu xam ko mooy xam yàlla danañ ci ñëw tekki na hasbaka fiiha arna tusan kamal jëm su rab naa dafa fitan na la doy moom laa ilaha illallah ndax mooy njëkk àjjana sunu bopp hasbaka la wax na la doy yamu ja mu waxaat ne fa kayfa yansa aw yuqaatil wara sibla lazi xalaq mu sa wara nooy sàggane wala ngay fàtt tudd yàlla ñu la bind sa def la ngay nit tekki ne wa annahu bidaayatul wilaaya wa taf ko ñaata kooya mooy fon mag wilaaya bàyyi ko mooy dayoog yow noonu la ko toppee ba wax ne fa in takun mubtadi'an fa nafyu awla ma tasim ya uqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha la ilaha illallah la ilaha illallah. Ok, jërëjëf. Jazakallahu xayr.
la ilaha illallah ha ilaha illallah gis nga yàlla wane ko xam nga yàlla xamle ko barkal dañ koy tënk rek boo tàmbalee ngay tëkkoon mubtadi am looy tàmbali ngay tëkkoon mubtadi am kon nag boo tàmbalee del dàq ana looy dàq ana boo tàmbalee foo jëm ko de na ko dëgg xelam xanaa ku jog am na foo jëm kuy dàq am na looy dàq looy saxal am na looy saxal kon loolu dañ ko liggéey xel yi awla ma tazimi ya qayu bi ka bi laa ilaha illallah wal muntaha ku dem ba àgg koy àgg muxtasirun na gàttay duggi allah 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 kon ku jóg am na foo jóg waaye ko àgg am na fa àgg ci yàlla lañ jëm mooy kitaabul soogu yoon tasawuf ci yàlla lañu àgg joxañ ko na ko yow la te mooy allah kon naf yu mooy nga dàq mooy laa ilaha illa allah bi ko bi laa ilaha illa wala munta muxtasir bi allah boo demee ba àgg la wax muxtasirun bi allah kon àgg am na mu teg na nag wa kasfuna asraaru lati yali xun naa li kaw ni siri baata am lii ma wax nag duñ ko xamee ci téere bi soo jàngu téere ba mu jeex doolu sax àgg ci yàlla nekkul ci téere dañ koy joxañ waaye laalu ñu ko baatin lay doon saayir saayir lay doon góor ñi nag baatin leen joxoon a doon du saayir saayir bi moom mënoon nañ ko baax ca daara yi te du sëriñ day wax ne sëriñ ñett la waxee ko nii defee ko nii xamee ko nii gis nga toppante lu mat a seet la sëriñ bi njëkk mooy ki la dalal jàng ca daara ja muy sëñ daal wala ustaas jàngal la alquran jàngal la sa diina yar la ca ba nga mën ko taxawee boobu sëriñ defe naa ne am na lu mu teg loxo ndax moom ngay duggee jàkka ja moom ngay jaamoo sa borom tey doo ko bàyyi ndax gëm nga ko léegi nag sëriñ boobu leen bu demee ba teg ko wet ku caat beneen sëriñ boo moom jàngale ndax koo xam ne moo ko daa ko la koy julli su lay joxee bopp nga def góorgóorlu ci jaamu yàlla yaa koy xas wala boobu yow boo amee fu la nekk luy jaamu yàlla ndax yaa ngi julli yaa ngi war yaa ngi def de ñu ne góorgóorlu ci jaamu yàlla kon xanaa dafa beneen jaamu yàlla kon laaj ko lan mooy jaamu yàlla sëriñ dañ koy laaj sëriñ dañ koy laaj parce que bu fekkee dafa toogee toog xakasa ne moo xam war nañ ko laaj taalibe day laaj sëriñam te lu mu koy laaj mooy yàlla mu ñu àndee sëriñ na jaamu yàlla gi mooy fonkal waxtu yu juróom or joxel asat ajal màkk góorgóorlu ci ndey baay loolu yaakaar naa ne jarul joxe at ji jarul dem fet soo kee xamal nga ko te dëgg-dëgg ko lay jàngaloon nag mooy tëggalee joxe bu fekkee at yi ngay joxe ndax ki la ko jàngal ba nga mën a tëri Faatiha bu saar te jaamu yàlla ba dem moom bu koy defee xamal la sa ni ngay jaamu fa teg ci moo xamal la ko keneen koo mën a topp de war na teg sa loxo lu gën loola waaw keneen koo topp def ko sëriñ war na laa jox lu gën loola ba nga yëg ko nag ni nga yëgee lii parce que nit lu mu am da ko war a yëg waaye dina baax rek te yëgoo benn mbaax sa bopp yëgoo benn soppeeku sa bopp yëgoo benn ndola sa bopp kon dëgg-dëgg baaxul tax dama koy wax lu bari dana koo xam ne ba mu juddoo ci yoon wi la judd ci la màgg ci la yaru ba xëy màggat yoon te keroog ba mu fi duggee lam xamoon ca la xajam dara doolewul du jaamu yàlla du xam yàlla du daraam ba xëy màggat ci lool
ba sa doom war a utaat tariixa ba mënoo ko ja wax dara kon loo ci doon def nekk ci aw yoon ba màggat mënoo caa dugal kenn nekk ci aw yoon ba màggat mënoo caa defal kenn kon seetal sa bopp mbaa nga seet sëriñ bi bu fekkee yaa manqué jéem a defar sa bopp bu fekkee sëriñ bi yaa manqué util sëriñ nii la sëñ Tuubaa boole mag ji mu yaroon kenn ku ne ba mu noppee ci yow ba nga delloo sa dëkk sa askan doy ngi leen sëriñ waaw mag ji mu yaroon dañu àndoon ak moom sax ko seen bopp kenn ku ne bëgg ñëw sa askan jaar di seen tëy doy ngi leen sëriñ waaye léegi nag loolu daa bëgg a jeex wax sa jeex bi doo lu ñu tënk ci benn jëmm wala benn askan wala tuqasit fadla rabbin xat ala bii si taqadumin faqat fa tëj xalaa is rubbama uri fataam waqara maa xam am xam loo asura Sëñ Tuubaa ne bul jël mukk nga ne leen yàlla jagleel ko ñu jiitu woon foog ne lañ amoon kenn dootu ko amati nee na ko dangay sàmm nee na bëri na ku yéex a benn addina feeñeen mbir moo xam ne tawoon na ña ko jiitu woon te jafe leen to li mu teg kon mooy mbaax gaan ba léegi soo dem mu dellu waxaat ne baat boobu leen ak secret boobu nga wax ne mu wax ne du ko def ci téere te duñ ko xamee téere mu mel ni danga ko ne boo ko bëggee xam kon nooy def muy xam yàlla ak xàgg ci yàlla waaw kàttu naa asraaroo lay ci yële xur naa li kaw ni siri baati am ya waaye mu ne kon bal tunaalu bi taslimi wal mujaahada laa bi mu naaki wal baal loolu war a jébbul nee na boo bëggee àgg ci yàlla xam ko da ngay jébbul jaar sa bakkanit nag bal tunaalu bil muxaabala boo bi mu saafala mu jaar la ci jàkkaarloo ak ci waxtaan te ngay demee ba yëg sa borom sëriñ bi day wax ak yow du wax ak yow ba nga yëg sa bopp parce que mos ta noppi waaye ñoom sëriñ mu ne ceel rek ba ngoon jot nga taal loxo mu tëb li kenn la leeru yàlla tàbbi ci yow du mos a tàbbi su ko defee na kon ñu yëg ne kon njébbal gi loolu laa ko waral ma yàgg ci yàlla te loolu feeñ na ci baabul muridin moom maam Sara Fall est-ce que keroog ba mu ñëwee njëkk ñu ko lu bëree bëri fekk na fanweeri taalibe ak juróom-ñeent ñu ne moo leen ñeent fukkeel parce que maam Sara Fall ba mu ñëwee ca daara ja ñam fa fekk amul ci kenn koo xam ne xool na la roy la déedéet jërëjëf Touré maam Sara Fall daara ja ñam fa fekk ñëpp dañ làq ci gannaaw xoolul ci kenn di roy ci moom xool ci kenn bëgg mel ni moom daa ñëw fàkk yor boppam jërëjëf Touré booba ñu ngi topp sëriñ waaye xamuñ ko toppee jàng na rek ku baax la rek waaye xamuñ ne sëriñ bi daraa ko tax a ñor moo ñëw fëgg buntu boo dem mooy àgg ci yàlla ñëw xaali yoon wi buñ caa jaaree moo tax ñoom ànd ñun sëñ bañ sëñ bi waxtaane ba noppi daf leen ne kii de ëpp na leen ñu ko indi woon xool leen ba ak ci sëñ Tuubaa ba mu ne jàkkatoo ba jaayanteeg moom rek daf leen laf ci gannaawam jaare nga ni leen jàngal leen du ñu toppee sëriñ bi jërëjëf Touré jàngal leen du ñu wutee mbaax ci sëñ Tuubaa kenn du toog ak moom kenn du taalal sa tànk kenn du sol mbaxana ñëpp woof ci kanamam loolu Cheikh Defane moo ko indi dëgg la yëkkati baat bu laa ilaaha illallaah ne ci kaw ñu xamee ko muy sikru laa dëgg la ànd ak sëñ Tuubaa ci noonu ba xëy àgg ci yàlla ba sëñ Tuubaa ne mooy sama doomu xol mu nekk roy waaye ci yoon xëy lépp lu ñu yëngatu ni mu xëy ko teg fële ñu xamee ko benn baat muy laa ilaaha illallaah kese te mooy roy waay bii nag dëgg la Touré jërëjëf kon kooka am na lu muy jàngal taarif moo tax damay faral di wax ne ku ñuy topp rek Cheikh Fall jëriñ na la kuy toppee Cheikh Fall jëriñ ñëpp la liggéeyal mboolem taarix yi nag laa wax dëgg la Touré jërëjëf bër na tey ku ñuy jox àddee Cheikh Fall la ko jàggale
mën na kay tey ku ñu dëggal sa rafal ko jàkkal ba ci yoon Tijaan sax nag yoon yëpp laa wax dëgg la dëgg la. bàyyi tool joxe addiya ca rafal a tax est-ce que. sëriñ ji liñ fi amoon démb ak bët ki dem mooy àllarba ak déwén la suñu amoon wax na dëgg la jërëjëf Touré. mooy ñaari fan bu àllarba ñu xëy la ba tisbaar ñu wàcc la ci def yow moom bu dimaa jotee ñu xëy la ba jant so jeex na ba dimaa ñëwati waaye joxe lépp fekkoon na daara ya loolu moom xam nga daal Sëriñ Tuubaa lam yoroon loolu ko daan jox moo dindi àllarba ak dibéer lu Seex Bamba wax moo dal di buur lu ma saam fam ko jox moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo sikar daaw fa bay di ruxruxal lu Bamba wax moo dal di naaw sëriñ bu rëy ba sant saaw naa ko dagay del su ginnaaw jàngil muri tuddum pexe boole muri di ko soow mu mel ni dox bu ma tayeew ba mujj far ñëpp ne siiw melom ya far di ko dox mu jiitu far amul morom far gëni bokk gëni doom jaaraama jaaraama xadim wàcce nga wàccaarek te jaaraama jaaraama xadim wàcce nga wàccaarek te yaa xam sëriñ bi yaa xereñ dawoo welen teekub sëriñ Seex Ibra yaa bari njariñ gën mi yaa tax ñu tax kon maam Jaara Fall nga ma tax nag ku bëgg a jëriñu rek danga ko rek moom xaqiiqa la doon doxee du sariya Sëñ Tuubaa xaqiiqa ko taxoon a jóg charette fi la ko fekkoon jàkk yaa ngi fees jumaa yaa ngi fees ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi bind ay kaamil lépp a ngi dox waaye mu ñëw ne dara doxul islam nekkul kon war nga xam ne àq la woon tey ku xam ne jàngal alxuraan ba wattu ko tafsir na ko yor na mbooloo ba doon sëriñ kooku su mujjee doon taalibe takk ndigam di la sukkal di la raamal war ñoo xam ne dara la du lam jàng de dëgg la Touré jërëjëf. du lam jàng bu doon lam jàng du ko def waaye sëñ bi daa yor lu gën jàng te ma yàgg ci yàlla Allah. ba doo ko bokkale jàkkaloo moom loolaa ko doole njàng ndax jàng la bokk da xam xaqi xanaa xam-xam la boo xam daf lay leer kooku yaqin la coxol lay ne nga yëg ko dëgg la. ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la
لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله